asalawma am na lu fi xew man dinaa ko wax ndax Tabaski ren bi daa nara neex fay baaboog ñaari jabaram awoog ñaareel ndeyey awo mamey ñaareel wuy ko feri doom ja Mamor Fatoy jabaram xoolal moom da koo ragal Ali jaajate ñee kër gi moo taxit xoolal kenn ñi meewu ko yow Moustapha yaay géwël kër gi defal lu la neex Tabaski ren gi daa nara neex SSP TV fa lay xewe Mata. Aja. Lii daal nga seex. Mama wax dëgg per naa la tey ci gàdde wax naa la ko sonn man sa bàyyi laa dimbali ma ngir yàlla. Yow xaw ma kañ cee ci dara ci mim réew rek. Samba Faye rek. Kan mooy Samba Baye Faye. Yow seex Tabaski bii jub si nga waroon a dem dang dang ñëw ne ma bàyyi xar a ngi nii xar ba ma defoon sama yaakaar sa yumpaañ jub tas na ko xaw ma sax lu ma koy wax moom. Ségal ñun lii dafa nekk métier boo xam ne day yéex a tekki mais boo xasee pour l'instant nii sama pësi bu defee si man dara rek may tekki. métier bu yéex a tekki baaxul yaa kon. maa ngi ñëw business bi tey moom te xëy ma si jóg quoi damay def business bi. yow la business. business yëpp nga war a mën a xam. yow bool ba baraada ba duus ba. mais ba tey. ak su ma jugee nga ne ma rab ba xaw ma rab la xaw ma am. non père maa ngi dugg yaa dinaa yéex a dégg père am nii de yow père maa ngi dugg rek ak père maa ngi génn. ak fay la su ma bàyyi nii sax man taxaw rek muy mel c'est dox lu bu lii il faut nga toog koo xam ne muy dox. mel ni guy nii. Sénégal moom ba ma dalee wër ba léegi maa ngi doon gis daal yow ca la ko yow. dara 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 yow. Aja. Hey, cool. Def jàmm. Et moi, ça va bien. Oh, sama xol sedd na. Gis nga période Tabaski bi ñi prononcé ñi lay wër. Mais donc sama mbir du yàgg. Ay gis booy géro sama pësi. Non, kooku noonu man ak moom ay lonko la. ay grand man kooku rek lay wër. Non, da ngay def nank nag sama pësi sama xarit la ko gis ko day yomb. Tu es belle. Yaa ngay doog a dégg. Yaa ngi seetaan marché Bel xam nga ko. Bel kooku sama rakk la takk. Moom tuddoon Bel Samba Ndiaye la tuddoon Bel footballeur. dafa ànd ak sama rakk bi ñu ne ko Bel mu njëkk a wuyu ñu naan ko Bel. waaw non mais léegi nag dama xaw a yàkkamte tuuti dama dem gis dama war a def studio ndax sama pause dama jox rendez-vous léegi dama jëloon gis studio oh tur bi. man Margot la. Margot. mais ñun rapport yi xamuñu wax tur quoi Rodrigo laay def. d'accord incha allah. ok maa ngi ñëw daal. eh pardon. sa gàll mooy fan. man dafa la fii rek laa dëkk étage bii ngay gis. étage bii nii. waaw boo jàddee nii rek maa ngi foofu. non. mais sama lax bi dama mel ne ay melantaan lañ ne mat xoolal ma ko fii. non melantaan yi gémmiñ moo koy ray quoi. oh merci. dem dëkk. soxna si doom yow moom laay waxal taxaw. xanaa da ngaa sàcc. yow xam nga ni kenn du la xool dara daal. man Margot laa tudd. oh Margot. moom de am na lu may fàttali taa fooy. ah bon. waaw dañ ko daan fooy ah Mariko.
am naa de. papa ji loolu neex na de. loolu neex na de. yow ki ma la séeroon nga taxaw ak moom da nga koo xam. dara la koy doyee ki nga xam dafa réer ma di ko tettal fu mu war a jóg. jaaxal na ma de xam nga ñun man maa fi délégué de quartier koñ bi. mais ñun li fi nekk pour di aar xale yi nga xamante ni bu événement bi jege see yenn kacapan yi dañ leen di wër di leen agressé wala ñu leen di violé xam nga dañoo nii kenn bu la violé. waaw. ah la violé xale bu bëri ñam loolu da ngaa yor kii waxu. loolu lañ ko rek. fii lañ bokk. tamit ay téléphone lañ xam sax yow comprendre. may defal fii sa waxukaay defal ma fii sa waxukaay léegi yow naa la seet si yow yaa xool jour bu la neex rek ma seet si chaque jour maa ngi fa yow kay yaa xool jour bu la neex nga ñëw waaw yàlla kon ngoon dina baax ngoon waaw incha allah ba lépp man de ay 18h30 nekk dama mën a ñëw waaw heure boobu moom dinaa mën a génn su ko defee nga xam ne su ma quitté rek dinaa mën a jaar ci jàkka yi julliwaale timis fi ngay dem daa sori. man de soriwuma dara ma de maa ngi dëkk fii boo jàddee nii étage bi. lu bëriwul pass rek. papa ji ñu neex na de. pass yi doo war a ci naaj nag. li nga xam moom paa yi laay wër moom. tarkaal paa yi day it. paa yi day it ngeen la ñuy wër de. kon nag kon fee ngoon. waaw baax na incha allah waaw. incha allah dinaa la xaar de. waaw soobee yàlla dinaa ñëw. incha allah dinaa ñëw aywa. mu ne woon a jubal nga bañ a jàdd doom jubalal bul jàdd. asalaamaaleykum am na lu fi xew man dinaa ko wax ndax Tabaski ren bi daa nara neex fay ba boog ñaari jabaram awoog ñaareel ndeyey awo mamey ñaareel wuñ ko sëy doom ja Mamor Fatoy jabaram xoolal moom da koo ragal Ali jagate ñee kër gi mami naam bébé. ah yow tamit su ma la woo del gaaw waay. ah dégguma la woon. déet waay dee ma dégg waay. yow lan moo la. tarkal cuub tey baax nga laal de. bëgg nga kontaan rek bëgg sa xol bi seen dama ñaareel ñoo mel noonu. ndax ma def nii rek. voilà sama xarit. waaw. daf ma yëgaloon ngeen dégg lu ma fàtte bi ma ñëw léegi laa seen ñu séddale laax yi. boo fàttawaat nii nag ma ne naa ko jaar ko ci sama xarit. ah sa xarit bi nekk fii. balaa ma dem léegi fa nga jëm nii. balaa ma dem nii rek ñëwaat suñu ñëwaatee après bu gën a nekk. waa Ndiaye man de sama yaay mayoon na ma xaalis. ah waaw loolu sa yaay ay teraanga rek te xam nga yow moom comme que xew nga dem léegi xam nga jox la 15 000 boo demee nga ndawtalee ko. man yow laa am yaay sama alaaji. lii ñetti jinne la de. waaw dëgg yow tamit li nga ma defal moo ëpp lii bëggee gi ma bëgg rek teg ma ci kaw loolu rek doy na. xam nga fii comme xale yi dañu mën a dafa waat. waaw gis nga ngay def wóorul sax loolu bu baax. wala mais nga ndawtalee ko sagal sa bopp. sigil nga wala. dëgg yàgg nga maa sigil moo tax ma lay sigil. ana bàyyi dañu ñëw. waaw baax na nijaay dama la jàmm te ñëw jàmm. asalaamaaleykum am na lu fi xew man dinaa ko wax ndax Tabaski ren bi daa nara neex fay ba boog ñaari jabaram awoog ñaareel ndeyey awo mamey ñaareel wuñ ko sëy doom ja Mamor Fatoy jabaram xoolal moom da koo ragal Ali jagate ñee kër gi moo taxit xoolal kenn ñemewu ko
yow Moustapha yaay géwël kër gi defal lu la neex Tabaski ren gi daa nara neex SSP TV fa lay xewe